muslim di sëriñu Tirmisi kilifa gaa yi ci xam-xam dëkkoon Madina Munawara jonjoog saxaaba ya lañ daa jëf mu jiital ko ci mboolem yi ñuy wax ci yeneen moom la wax ne ida btada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al mujidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna ak adu ila al ilahi bi tawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi lillahi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila lillahi adu bi tasawufi maa makarim al axlaqi wa huwa samia di tarixa boo xam ne daa boole masharib yëpp naanu waay yëpp da ci dajawaat moom la wax ne hadi tariqati wa fiha almau tara jamau da nga ci gis jaanibu zuhd ak taqashuf mooy ñi dëddu ak woyofal adduna ñuy dund mahabba te loolu moo feeñ ci biir sufiya yi ñii di dund ci farax al mahabba ak yi di demee ida ñee di dund nag ci tiit ak ragal ak dëddu ak ragal yàlla ak yi di demee nga xam ne mooy gën a not ci ñoom laa bëgg a wax loolu lépp nag daal dajawaat ci biir tariqa bi muy tariqa boo xam ni daa boole adduna mën nañ ne ak àllaaxira dundu matériel dundu kenn ki doomi di ànd ci lépp muy jur mbooloo moo xam ne sécurité ci wet yëpp bokk na ci liggéey yi nga xam ne sëriñ bi bàyyil nañu ko fi mooy wirde mu am solo wii nga xam ne mooy wi gën a gàtt càllale ci kaw suuf sëriñ ay ñett ndax jaayante day am càll la wirdu day am càllkaar yi day ci am ndigal diine lépp da kitaabi ni'ma murtaqa wirdu woo xam ne tey ko faw day def xiyaamu leeli ndax dana julli fukki rakka ak sawaab wetar mooy weex yi ñuy def ci koor gi da koy continuer faw da woor ñetti fan ci weer wu ne nga xam day dégg nga woor bëccëg yëpp mën nañ ne ak taxawal guddi yëpp mooy wirdu woo xam ne boo ko jëlee faw nga jàng xam-xam say farata wirdu woo xam ni da lay suub ci nga ànd ak ahli taatillahi mooy ñi góorgóorlu ci lu baax moytu ñi nga xam dañuy mooy yàlla mooy gu fës muy wirdu woo xam ne boo ko jëlee faw da ngay jàng alquranul karim moo tax alquran bokk ci dundug murid bi kullu muridin bi yeluudu fal yudim ta xayri dikrin xadru sim ak yeneen yu ci ne bokk na ci liggéeyub sëriñ bi itam manhaj tarbawi bi nga xam ne moom la yoroon te bàyyil na ko fi mooy anam gi mu daa yare di ak am na tarixa yoo xam ne ak ñoo xam ne boo demee ci ñoom buñ lay yar dañ lay def dugal ci xaalu fanaa boo xam ne dootoo doon ci nit am ñoo xam ne itam danañ dund tasawuf waaye duñ mos caf kay tasawuf yi sëñ bi nag daa fexe ba am wasatiya nekk ci digg bi nga xam ne doo dugg ci fanaa bu lay boo xam ni comme bee boo xam doo doonte nit mën a jëfandikoo doo mën a jëfandikoo kenn waaye itam di nga mos di nga àgg ci àgguwaaya loolu nag anam gi mu doon tërbiya mooy boo ñëwee sëñ Basiru neen da lay jàngaloo xam-xam di la liggéeyloo ngir dindi tàyyeel di la feralloo sa bakkan di la tuddloo yàlla tudd bu bari waxtaan ak yow léeg-léeg itam ak di la dénk ngir xamal la na nit ki la muy gëne morom ji mooy gën ko ragal yàlla loolu yi taxawal na ci maanaam liggéey na ci ba defar ci mbooloo mu kenn xamu nuñ toll di defarewaat loolu rim bi tabbi
bokk na ci liggéeyu sëriñ bi itam mooy dañoo tabaxal civilisation ab civilisation la tabax. loolu ba léegi murid yi dese nañ ko gëstu waaye dañoo am seen dëkk yi ni bopp ak seen dëkki bopp biir dëkk bi ñu am nuñ koy taxawale am loo xam ni mooy liy gën a rëy ci dëkk bi dëkk bu ne am na bërëb buñ gën a fonk bu dee cee dëkki murid yi mooy jumaa ji lay doon wala jàkka ji. kër yi itam am na nuñ koy bindoo nu muy bindoo am fu góor ñi ne ak jigéen ñi ak xale yi loolu aw dëkkin la am seenu col am seen waxin am vocabulaire boo xam ni vocabulaire murid la ci biir làkk wolof. beneen liggéey itam mënees na ko wax mooy nga xam ne moom la doon moom tasaare nga xam ne da doon nitut jàmm di tabax ay niti jàmm ñoo xam ni jàmm képp fu ñu ne jàmm rek moo fay am moom dara ñaan suñu borom wa bi jaddidi sabil bila aidan aw alami naa yeesal diine ji waaye dara ci noonoo bu mu ci tàbbi dara ci mettitit bu mu ci tàbbi bii di ayaali bila bukaayi na nga gindi sama ñoñ te bu kenn jooy bu dara luy sabab jooy amu ci moo tax jihaadi xam-xam la woote inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu ujahidu al kuffaara bil ayaati wa bil ahadithi bil iltifaati kon ci ak njub la doon xeex ak ñoom mooy koo xam ni mooy kiñ gën a tooñ ci kaw suuf ndax fanweeri at ak ñett dundam ñu génne ko ci ay njabootam ak i bokkam ak i taalibeem ci kaw tooñ tubaab yi téye ko fu ne ñu yóbbu ko fa xeetu ko coono bu ne mu daj ko ci ba mu ne itam ak fitna ju ne ñu teg ko luy faat bakkan waaw luy faat bakkan rek mën nañ ne jaaral nañ ko ci te teewul mu jéggal leen afawtu li wajhillaahi ma sof wi kalkali loolu la wax ama fayda afawtu walam ushrik wa ma hafawtu moo tax Sëriñ Tuubaa da doon jëmbal yërmaande ci kaw suuf te loolu moo dëppook cosaan la xam nga diine ci yërmaande la tegu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina da ko ngir mu nekk yërmaande ci biir jaam ñi waaye yëbalu ko ngir mu nekk niqmatan lil alamina moo tax yërmaande jooju nag moom la jëmal gis nañ tubaab yi keroog bi ñu koy wisile ji kër ngi ci Daaru Manaan ci yoon bi mu daata dem gànnaar yebal fa ay soldaar bi ñuy ñëw la def xasida guñ tënke rahmaanu rahim ci biir xasida gi muy ñaan rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anahu qaraa xut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa xam nga xalqu tubaab yi sax génnañ ci ñëpp ci tabbi mooy mbindeef yëpp da nga leen yërëm yaa man jaddahum badaa yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan rada moom lañ gis muy naan dundam nekk njariñ ci doomu aadama yëpp ñim jamonoon teen ak ñim fekkul ñim jamonoon tewul wal takfini aza jamii al alamin wal takfihim aza ya rabbi amin ijal xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim wal yakun bi amani bu ma saa dégg sax jullit bu nekk ci jafe-jafe mën nañ ne addunam sëpp day tukki nett li la boppam ne bi mu nekk ci géej ga te dégg am ñaari kilifa yoo xam ni dégg nga kilifa yi tubaab bi dañ leen a génne nee na ma ñeewante leen ba def ci ay bayit mooy li wax ne yaa xayra gaafirin dunuban makka wa xayra qaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum ma yajurru shakka musiba daana bëgg a ñëw suñu borom xamal ko mu ne suñu borom nag ma ko teg te bàyyi jaam ñi am na xasida yoo xam ni li sabab mu def ko mooy jamono daa jafe ba metti mu def ko ngir suñu borom wuññil njàqare jaam ñi te ba mu koy defit ca la suñu borom di jaare di wuññi njàqare yooyee nañ ko tënk ci lañ gis mu wax ñetti bayit yoo xam ni maanaam yombut nit ki wax ko wala rawatina di ko jëf moo wax ne wa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama képp ku may wax lu ñaaw maa ngi ñaan suñu borom mu defal ko ak tuub gu sell
fa kullu man asaa dallahu biya fa li yaqallib qalbahu ya rabbiya ku ñaaw njortu ci man sax yàlla nga wooti xolam wal takfini ada jamil alamin wal takfihim ada ya rabbi amin loolu ci moom lañ koy gisee bu ñëwoon ci liggéey bi mu liggéey ci benn la jullit ñi liggéey bu rëy rëy la ndax lépp lu mën a indi baaraas diggante jullit ñi da koo mabbu murit bi nga xam ne moo aju ci moom lam ko njëkk a digal mooy képp koo gis làmmiñam di génne laa ilaha illa allah bul ko noonu mukk fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu ci biir ngir yi itam xam nga ngir yi daa bari waaye dañoo xamal ne ñi jiite ngir yi samay kilifa lañ ba tax na ngeen xam ne ñëpp ci njub lañ ne a'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali wirdu yi itam ak tarixa yi dafa wax ne ñëpp ca yàlla lañ bàyyi ko ci njubit la ñuy woote jëm fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi xaytu ma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad abad daan ne masayixi sayiduna al jilaani wa shafii wa saadali yu maahu tijaani mooy ñi jiite tarixa yi itam samay kilifa lañ loolu buntu la ci benn la jullit ñi daana digal murid yi itam ndigal yoo xam ni ku ko jëfandikoo doo am jafe-jafe akub jullit doo ko amit ak ku dul ab jullit itam daana wax ne laa tuhin wala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa minhu tub bul gëdd bul ŋàññi bul doyadal bul tiital ab jullit boo ko defee itam na nga dal di tuub te bu ca delluwaat daana wax ne jullit ñi niñ mucce ci seen ayu loxo nañ ni mucce ci seen ayu làmmiñ bu leen am jotug di wax ci keneen daana wax itam ne na ngeen yërëm ñëpp wa usika bi an tarhama jamia al xalqi xatta al usaata ba ci ñi mooy yàlla sax na ngeen leen yërëm na ngeen jëflante ak ñoom yërmande xibba jamia al muminina da nga bëgg ñëpp naawiyan xayran lahum te yéen leen aw yiw takun li xayrin xaawiya bu dee kilifa yi jullit ñi itam te ñi nga xam ne duñ ay murit dafa wax nañ leen warmaal wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaad al huda wa minhum da kon mooy kii benn la jullit ñi nga xam ne buñ ko toppee jafe-jafe du am ci diggante jullit ñi ne kon ku yërëm jaam ñi yërmaande jooju feeñ na ci jubbanti gi mu doon jubbanti ak léebire gi mu doon léebire ak lor yi mu daa gàddu di leen ko gàddul ak itam ñaan yi mu leen daa ñaanal ci ñaan yu bari yoo xam ni da koy ñaanal jullit ñëpp gis nañ ñañ jàppoon ca xarib Samba Sadio ba fatwa ba mu ca def wane ne ñooñu ku leen jàpp amub jaam digle ne nañ leen bàyyi nga xam ne daat ci xare boobee mën nañ waaw noonu la daan ñaanal xeet wépp te umma bi buñ ko waxee jullit ñi dugg nañ ci ak ñu dul jullit ñi loolu yonte bi mënees na ko dégg ci waxam mooy xadis bi imam muslim nettali wax ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi laa yasmau bi ahadun min hadihi al ummati yahudiyun wala nasrani summa yamuutu walam yumin billadi ursiltu bihi maanaam xam nga umma foofu dafa jeex na bismillah waaw kon tënk foofu rek xamal ne kon ci mooy doon jëmmal yërmaande ci biir jullit ñi mu wax ay baat rek ci naka lañ war a mën a sàmmee ndonali ak loolu mënu fi bàyyil ak liggéey yu am solo yooyu nga xam ne liggéeyal nañu ko loola la ci jiitu mooy wormaal ko wormaal sëriñ bi te jàpp ko te sàmm itam lim fi bàyyi loolee ñaari wet la am na ci wet goo xam ne murid yi la war ñoo xam ne sëñ bi bàyyi na fi ndono loo xam ne doo gis ci kaw suuf ndono lu selle noonu
lu amee solo noonu lu jube lu mën a jubbantee doomu aadama noonu lu mën a indee jàmm noonu ci kaw suuf loolu kon war nañ ko sàmm war nañoo fexe ba di ko xam te di ko tasaare ci anam itam yëpp loolu ba tey ci maanaam sëriñ ak liggéeyal sëriñ bi ci lay tàbbi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na waxtu yi du ko maye. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. waaw lu baax sunu kilifa gu baax gi nga xam ne ak seen muy sëriñ Mamor di sama waajur di sunu lépp ñaan sunu borom gën koo sàmm ba liggéey nga xam ne moom la yor di ko sàpp di ko tasaare ci kaw suuf yëpp di ci xiirtal mbooloo mi loolu yàlla na yàgg te yàlla bu ko dara xajamal ci daraje suñ na solo la te kàttanal la bi jaaxe Cheikhul Khadim ñu ngi wax kilomor mboolem du Khadim gi nga xam ne ak mboolem taalu bi xam naa du jar ñuy jéem a leeral li sëñ bi doon leer na nañ xanaa di ko ñaanal suñu borom mu dëgëral ko kàttanal ko di ñaan suñu borom mu sàmm ko te aar ko ba liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikhul Khadim suñu borom defal ko ci najaax defal bi barakat Cheikhul Khadim ñu ngi siyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp xam naa lii la lañ na saqaafiya bi loon ren ci tomb waxtaan ñu war koo baaxe laabirante bokki taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam naa di delloo kàddu gi rek ba beneen déwén di leen wax wantu bi xayri wassalaamu aleykum wa rahmatulah